yeewu leen bàyyi leen nelaw yi ak bokkaale ba kañ ku dul yàlla di rëy sa xol ba kañ mel na yàlla dafa defu dara xoolal sa jëmm ji xoolal sa xol bi xoolal sa butit yi xoolal ñam yu ngay lekk gis nga boo doxee ba àgg ca sëñ Basant Njaay muy jaay mburu nga yëkkati 100 francs jox ko mburu lu muy jar benn mburu mag laa soxla fanweer waaw nga jox ko fanweer xoolal mburu bi nga ko yoree di ñëw ana loo ca def yow ak mburu bi ci boppam laa lay laaj ana loo ca def ndax yaa wàcc am ndox ndax yaa saxal ndax yaa ko jëlee foofee ñu ko baye woon indi ko ci puur bi ndax yaa fanaan ca puur ba ndax yaa fanaane tàpp ndax yaa ci doon def lewir yow fekk nga ñu jekkal ko ba mu jekk nga xam ne maanaam fanweer rek nga joxee daal cay jot maanaam mburu woowu bi nga ko yoree laa wax loo ci def lan nga ci def yow ndax yaa ngi xalaat ci mburu woowu bi nga ñëwee itam ba nga xam ne daani koy lekk maanaam bi nga xam ne dagg nga ba dugal bi ginnaaw bi nga sàqamee ba noonu ana loo ca defaat ana foog jaar ay de ba mbàq ga ana yafa ak li muy jëriñ sa yaram wi ak la nga xam ne maanaa daa amul njëriñ war a génn ana loolu loo ca defaat yow la digër su gàtt nga ci def xanaa ngam dagg loolu da diggante boobu nga ci def waaye leneen defaatoo te loolu ma wax ci mburu bi loolu laay wax ci maanaam ceeb beeg lépp loolu laa ciy wax nga ne ngam nga maanaam toog fuy sëñ bi di jëfandikoo xéewali yàlla yi rek ba kañ te doo sant yàlla sa borom subhanahu wa taala doo ko màggal dégg nga mel ne da nga sequt ak moom maanaa ak njaame sa digganteeg moom loolu dafa jaadu kenn nañ xalaat ci luñ jaadu lu jaadu sëñ bi lu jaadu xam nañ ko de ni danañ kii rek noo ko tey lii ñu def lépp doo ko tey waaye day fa muy mujj du baax de du neex de fa muy mujj du neex xéewal yàlla yi fa muy mujj bu fekkee santuñu ko du neex dañu koy laaj su ma la tus aluna yawma idin anin naim borom